أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. bokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. di gën a jottali ngir yéene ak sàkku tuyaaba jëmale ci bokki jullit yépp ni ko mbokk mi jottalee woon te muy insha allahu rabbi ajjuma ji mujj ci weeru ndeyu koor muy rajab, ajjuma ji ci mujj képp ku ci jàng lii ñuy bëgg a wax benn yoon, ku ci jàng lii benn yoon, sunu boroom dina yokk ci sa dund fukki at ak ñaar ci mbaaxam bi idnihi subhanahu wa taala insha allah. ñaan gi nag ñu war koo jàng ci ajjuma ji mujj ci weeru rajab muy ndey koor di ajjuma ji nga xam ne moo mujj, kon muy ajjuma yi tey jii. ñaan gi lii la, nu baamtu ko ni ko mbokk mi waxe woon ngir képp ku ko dégg di jullit gën koo mën a yaatal ngir suñ boroom defal ko ci tawfiq. kon nu tàmbali. da ngay wax ni walla nga topp ci nun wax ni bismillahi rrahmani rrahim. yaa ajalla min kulli jalilin, yaa akrama min kulli karimin, wa yaa azza min kulli azizin, aghithni yaa giyaasal mustagiisiina bi fadlika wa juudika wa karamika, wa mudda umrana wa hablana min ladunka umran bil aafiya yaa dal jalaali wal ikraami amiin. foofu la ñaan gi yem. képp ko dégg mën nga koo baamtuwaat noonu benn yoon te liñ ci digge ñaan sunu borom defal nu ko. jërë ngeen jëf.